bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki réew mi mbokki jullit yi mbokki murid yi rawante nag waa diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair naa bu ñu ziyaare xalifa bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Sëriñ Abbas ibnu Cheikh Ibrahima Fati Sëriñ Moustapha Hafsa Sëriñ Moustapha Salih njabootu ku tedd ki yëpp ziyaare jullit yeeg murid yeeg ñëpp ziyaare njabootu Haj Mouhamadul Fadil ñuy waajal Kazu Rajab bi ci njiitul Cheikh Bachir. Xam naa ay kaddu la yoo xamante ni bi rek ñuy taasu ci barkeb weer wi di Kazu Rajab ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo leen jëwriñe ci diwaanu Bamba fépp. Bëggoon waa diwaanu Bamba fépp jàng 20 fukki kaamil ak juróom-ñett ñu jox ko Haj Mouhamadul Fadil haddiyee ci Kazu Rajab bi. Foofu bala may jàll na am lu ma ci leeral tuuti ndax mbokki taalibe yi féetee ci Ceerno féete ci kër Seydina Ousmane am ci lu leen ci leer loolu nag axbaari sarair gi moo koy waral. Axbaari sarair gi mooy diwaanu Silkul Jawahir waaye fi axbaari sarair mooy téere bi ma Cheikh Salihu ibnu Cheikh al Qadim joxoon téere ba Silkul Jawahir fi axbaari sarair ni ma mbooloo mi nañ ko tudde noonu bi Bamba fépp ji xewee leen ko dugal ci biir. Ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane ibnu Cheikh Ibrahima Fati waxam ji mu waxoon ci kun fa yëkkoonu ci Haj Mouhamadul Fadil ak moom waxin woowu laa leen di bëgg a firil ñi nga xam ne dañoo féete ci kër Seydina Ousmane. Ku tedd ki dafa waxoon Ceerno dafa waxoon Cheikh Ibrahima Fati ni ko lu ma am dinaa la ko wutal waaw kon na am mu am bu mu am du am bu mu nekkee ci Serigne Touba te mu waxoon Ceerno te loola Serigne Fallou daan ca wone lu ne ci na am mu am bu mu am du am. te ku tedd ki waxoon borom daaru moo atti ne ko lu ma am dinaa la ko wutal waaw lu la fekkul daaru da nga xamal ne amuma ko. Kon loolu dafa am aw déggin am ni ñu koy firee bu Ceerno amee doomam mu wax lu jëm ci kun fayakun dafa am noo koy firee ndax dafa am zahir am baatin maanaam forme dafa am fond am forme mën na déplacé wu ba noppi bàyyi fa fond waaye lu ma am dinaa la ko wutal daal la ko waxoon. waaw te ndem ku tedd ki dafa am kun fayakun kon day mel ni dafa wutal Ceerno kun fayakun mu mel ni kon jëmmi kun fayakun ji maanaam di cay wutal Ceerno mbubb. Kun fayakunu ku na xam na ni boo ko àddadee kun fayakun bu ne kun ba noppi ni fayakunu dañuy ànd donte kun gi dafa nekk 70 itam da nga koy booleeg fayakun bi 166 boo ko àddadee lu ca di ay leer. Bu fekkente ne dafa ñëw ci kër Ceerno kër borom daaru Muhti nga xool ay doomam xool sët yi seeni taaw boo ko limee xool dëkki Ceerno yi nga xam ne 40 kilomètres yi wër daaru dëkki Ceerno yëpp ku ci nekk da nga cee am sa wàll. Nooree ni nag fa mu doon waxee faw ñu déggee fa ndax gis na fekk nañu ba tey ndaayaan woo ko ne ko ah Ousmane dama bëgg nga fexe ba mu taw kon loolu ca wàllam la koy tawloo wàll gam am ci kun fayakun gi waaye ña ca am nag daa bari ndax doomi Ceerno ju nekk da nga cee am moo xam ñu yëngal loolu ko moo xam ñu bañ la koo yëngal loo doomi Ceerno ji ci nekk itam ab taawam da cee am waaw ndax bu doomi Ceerno demee bàyyi fa ab taawam kun fayakun ga du ko yóbbaale donte bu ko yóbbaale itam bu dee benn daf cee am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ba noppi delloosil ko benn ba waaw ndax loolu mooy sàmm kër ga ak njaboot ga loolu nag mbirum biir la moo xam ni damay bañ daanukat yi dégg ni Nooree ni wax na ni na am moo am kër Serigne Fallou ne kon ba mu fa jógee sama kër gi la dugg te duutu fi génn te du ñu xam ni ñuy interpréter waxi wàll yu loolu laay baaxee ñëpp rek ñoo xam ne forme ak fond dafa am te ci ku tedd ki mënoon Ceerno lu ma am dinaa la ko wutal bu ko defee daanukat yi xamee ko noonu waaw Nooree ni nag bu ko ndaayaan musaana sant ni ko ah Ousmane dama bëgg nga fexe ba mu taw maanaam ca wàllam lay utiliser mi ngi mel ni rek nga yor sa fetal yor say cartouche bu tiiree jotee loolu itam bëggoon naa talib yi di ko bàyyi xel. Man nag ci sama jëmmi bopp man mii di wax ak yéen nii ci tudde fi sama bopp tur wu nekk wax leen fi ne maay xajub Serigne Touba wax ni leen xajub Bamba ba doon baw ca ñaari rakk ya def na jëmmi gaynde tey di ngar-ngaram bu yu demee noonu lu ne ma wax leen ko fii tur wu ne ma woowee ko sama bopp def sama métier muy bind ci Serigne Touba ma bëgg leen a xamal ni loolu mooy sama projet man damay bañ à partir d'aujourd'hui ku may wax waxi projet ak bu mu ci mën a doon benn projet laay am
mooy xasaayitu ku tedd ki ak li may bind ci moom ak li may leeral ci moom. loolu moo waral révolution pacifique bi fi ñu toll étape religieux bi ci la ñu nekk nii buñ demee ba ciy dugal beneen ni toujours dafay rester à la base al buqaa waaw dafay nekk al buqaa al mubaraka dafay nekk fief boo xamante ne bi mooy sama fief maanaam li sama fief daal mooy liggéeyal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci xasaayitam yi ak tagg yi ma koy tagg te di ko génnee nu nekk. gis ngeen ñi ngi ci étape bi première étape révolution bi révolution waxoon naa leen ni bu ñu nee pacifique rek amul dangar ci loolu lañ nekk bu ñemee ba fin avril ba ñu ciy dugal culture wala leneen lu ñu ciy dugal itam toujours base baa ngi fi waaw mooy spiritualité bi loolu it bëgg naa ñu xam ko kuy wax waxi projet ak bu mu ci mën a doon luy jur bien matériel lu mu mën a doon économique lu mu mën a doon wax ko jeunesse su diwaan bi wax ko ndaw ñi jeunesse su réew mi man benn projet laa am muy ku tedd ki ci lay tàmbalee ci laa yem ci laa fas yéene nekk le reste de ma vie dama fasul yéene di kër-këri ci dara déedéet ndax lii moo ma amal njariñ te ak ëllëg ku ci ànd ak man baax na ku ci àndut ak man it wéetuma ci ndax man ku tedd ki laay wéetali ko ak xasaayitam yi te ngeen baal ma àq nag wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu